Bismillah. ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyi ko ci Al-Mouridiyyah Pro ngeen di bës fii ñu bind s'abonner بفيك يا الله. bi nga nee teg bi seen dal loo ci dolliwaat sunna la su ma taxaw toog nga yëkkati rek sa bopp waa te mbir mu yow qaa'iman aji wax nga samiha allahu liman hamidah maanaam boo siggee ci koo bi ngay wax samiha dégg na allahu yàlla liman ñeel ka nga xam ne hamidahu sant na ko li muy tekki mooy yàlla nangu na ñaanu ka ko sant am na xisa buñ ci nekk li xëy na ñu ko mën a guddal fi waaye daal wax naan ajaaba du'a man hamidahu loolu lay tekki su ma taxul topp da nga wax allahumma yow buur bi rabbana yow suñu borom wala ka ñaanal alhamdu cant la in ko dane nekk la wax dëkk yow doom bu fekkee yow rek yaa julli yaa rek ngay wax boo siggee ci rukkoo bi ngay wax samiha allahu liman hamidah ba noppi nag waxaat allahumma rabbana wala ka alhamdu xam ne kon boo dee julli yow doom ngay boole sunna seen ngëneel li ngay siggee ci rukkoo bi daal di wax samiha allahu liman hamidah ba noppi tam du dee nga waxaale allahumma rabbana wala ka alhamdu wala yaquluha du ko wax al imam iliman te wala yaqul du wax al maamum maamum samiha allahu liman hamidah wa yaqul day wax allahumma rabbana wa lakal hamd maanaam bu fekkee am na kuy jiite am ko ànd ak moom dañ koy seddoo kay jiite mooy taxaw wax samiha allahu liman hamidah ka ñuy jiite muy maamum maanaam kay toppe muy maamum mooy taxaw wax allahumma rabbana wa lakal hamd kenn ku ne féetewoo leen wa tastawi te nga yemoo qaa'iman bir ngay aji taxaw mutma'innan tey aji dal mutarassilan tey aji yolomlu maanaam boo siggee ci rukkoo bi ngay dellu ba taxaw jon ba ne tekk boo jàppee ci wooyu ko siggi day aajoo nga siggi ba àgg ba taxaw jon mel ni ba nga sëgg guddul siggi goo ba taxaw jon noonu ba cëri jóg farata la nga bàyyi ba ne tekk door jàll sujjóot it ba tey farata la xam ne kon ñaar mi foofu ngay taxaw jon ba noppi ne tekk door a jàll su ma tax ni topp na nga rot saajidan bir ngay aji sujjóot laa tajlis bul toog ba noppi su ma tasjudu topp ngay door a sujjóot da nga xale ko nga ci kaw di sujjóot si ngay jekki-jekki sujjóot rek waaye bëgguñu nga toog ba noppi door a sujjóot ndax foofu ko amatul jotaay ngay jekki-jekki daal di sëgg rek sujjóot wattu kabbiru te ngay kàbbar fi xitaatika ci sa sippiku ba ci sëgg rek li sujjóot jëm ci sujjóot ba fattu makkiru te ngay dëgëral jëm xataka sëg jë wa an faka ak sa bakkan minal ardi ci suuf wattu baasiru te ngay jonjoo bi ka fay ko ci siyaari tam al arda suuf sa ba si tan bir bu ngay aji tàllal ya day ko siyaari loxo mustawi ya tey mbir mi aji yemoo ilal xibla ci jëm xibla daa wax ne boo dee sujjóot ngay teg sa jëm mu ne tegg moo bakkan bi bu mu def yëngutoo ko dalaat te da ngay teg rek jëbi ak bakkan mu ne tegg rek benn yoon bi jàng di ko gës na ko ca gaañ waaye dañoo bëgg mu ne tegg rek nga xam ne ni bakkan bi teewoog jëbi moom nekkul yëngutoo ko daal nekkul di jiw ko dalaat dañoo sopp itam say téng nga andi ko ba mu jege ak say nopp waaw dañoo fu nga dëkk sëb jë nga indi say loxo say téng foo koy rëppeel bi ñëw ba jege nopp yi loolu tàmm nañ ko ba tax mën a taj xaluhuma da nga leen def ñoom ñaar xam wa udunay ko fu tolloog si ñaari nopp aw duuna taalika wala lu yées loolee wa kulli taalika mboolem loolee waa si moom aji dagan la maanaam mën nga aji rëppeel loxo yi bu tolloog nopp yi baa mu dem ba jege ko noonu lépp rek baax na Bismillah. ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyi ko ci Al-Mouridiyyah Pro ngeen di bës fii ñu bind s'abonner بفيك يا الله.